ñu àndandoo ak Rési nag ñu jox ñu première son bi Sadbou Samb dafa defoon benn son am ay kilifa yu mu fi way doon way ay kilifa yoo xam dañu leen a seexal tudd leen ci mu tudd fa kilifa gu ñuy wax nag maam Cheikh Amat Mbay dëkk ca Louga bokk ci njabootu ko Serigne Sam Mbay gannaaw ba mu ko ca boolee nag ba son ba génne am na lu ca xew waaye ñu dem déglu ci son bi ñu daggal nañu extrait bi mu doon limee ñi nga xam ne ñoom ñooy seex yi ba boole ci kilifa gi ñu dem déglu. Cheikh Massamba Fall Cheikh Aline Seck Wana Cheikh Abdou Khader Dia Cheikh Isa di Madad Diare Cheikh Madou Kabir Cheikh Sirela Santosi Cheikh Modou Bakar Cheikh Modou Kar Cheikh Babacar Fallou Cheikh Bongo Dior Amar Cheikh Demba Kati Kan Cheikh Gale Sey Cheikh Mor Yacine Sylla. ginnaaw bi mu defee nag son bi génne ko lim ci ay seex limaa la ci Cheikh Ahmed Kabir Mbay gannaaw ba waa kër sëñ Samba yi def nañu lañ daan def ñaari fu ñu gisee ku wax ci sëñ Samba yenn yi defe naa ne tey war naa fi sax sama jaar-jaar ak ñoom du jar ma ci delluwaat. foofu lañ jaar ak Sadbou Samb ñoom attaqué nañ ko comme nañ daan def wan ko ni ko ka nga boole ci seex yi kooku seexaluñ ko ndax ay may la am comme ni ko limal ko ay mag yu bari ba wax ni sax tey bu fekkoon mën nañu wax ni moom yëfi boppam la yor maanaam may yàlla moo ko may amul benn mag bu ko ëppale ay may ci Sénégal ba diw di ko seexal gannaaw bi nag Sadbou Samb jot na wax ya jot na critique yi nangu na ko def na vidéo ñu ànd ak Rési dem déglu vidéo bi te dellusiwaat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar man la Cheikh Sadbou Samb di leen balu àq rawatina ñi nga xam ni ñoo bokk ci kër maam Cheikh Ahmed Kabir Mbay bu Louga waaye xam naa ni juumte li am ci way wi ki ko njëkk a def ñàkkul mooy ñi nga xam ni ñoo defar liste bi de yàlla xam na ni nii laa ko jotee xam naa bu ngeen xoolee bu baax di ngeen gis maam Cheikh Ahmed Kabir mi ngi nii ñu bind Cheikh Modou Kabir bi ma ko liiree it gis naa turu Cheikh Modou Kabir rek waaye yaakaaruma woon sax ndax Cheikh Modou Kabir bu Louga la ndax kooku day sunu baay jàngal nañu lu bare bari ci moom ci histoire am ci relation am ak Serigne Touba ci li nga xamante ni moom la ko yàlla jox te mu jóge ci loxo sunu borom jaarul ci loxo kenn loolu nag njaboot gi yëpp ñu ngi woote ak de ci am naqaru xol te ñun dey sunu giiru dund dañ koo bégal doomu aadama kon duñu naqaral kenn kon ñu ngi koy tuub di leen ko jéggulu di xam ne nag liste bi mi ngi dox di wër àdduna kon nag na ngeen gën a yaatal gëstu bi tamit ci loolu te ngeen jéggal ñu ko te yàlla rek tax bégal jullit yi rek ak bégal doomu aadama yi moo tax waaye du ngir frustré kenn wala ngir tuutal kenn maam Cheikh Ahmed Kabir njabootam gépp sunuy soppe lañu njabootam gépp sunuy wéyjur lañu njabootam gépp sunuy kilifa lañu kon ñu ngi leen koy tuubal bu baax di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal mboolem njuumte yi bi jaay nabina Muhammad jërë ngeen jëf. nii noonu ginnaaw bi mu sukkandikoo ci benn texte bu ñu ko jox maanaam benn texte la sukkandiku lim ay seex yu ñuy seexal ci lañ boole Cheikh Ahmed Kabir Mbay mu boole ko ci ñañu seexal gannaaw ba waa kër sëñ Samba yi génn nañ démentir wax jooja ba mu génn jéggalu waaye nag loolu dafa am lu ñu ciy jàngee ajaratu bétti mooy waykat boo demee ba toll fii nga ñu xam la ci réew mi boo jotee benn texte même lu mu gàtt demal nga def ay gëstu parce que dañu bind ay maamu jàmbur ni di waleen seexal nga bind comme par exemple même texte boo xam rek dama gis feuille la ñu bind ko ni sëñ Tuubaa diw ak la seexal bañ lim ci maamu jàmbur moo xam ne amaan na sëñ Tuubaa seexalu ko boo ko jëlee nga way ko boo ko génnee lu mel nii ak leneen mën na la cee fekk waaye li may wax itamit toujours ñoom ñii itamit toujours dafa am lu ñu jiital léegi lu wuuteeg la nga xam ne tey moom la ku mel ni ñoom Fallou ña ngi jiitaloon ñoom nga xam ni li ñu njëkkoon a jiital ci njàng ci way mooy dañoo jiitaloon d'abord bëgg gi ba pare ak xam gi ba pare ku mel ni Dut Kenn Mbay nga xam ne kooku boo ko déggee dafay way dafay firi nga xam dafay xam li muy wax léegi nag waykat yu baree bari li leen teg li leen dal ñàkk gëstu benn ci la bokk ñàkk jàng ci la bokk
parce que ku gëstu tuuti ci histoire rek même bu ñu la joxee texte boo xam ne jaaduwul dafa damm dafa am problème di nga xam mais li ko teg li leen teg li yëpp rek mooy ñàkk jàng benn ci la bokk ñàkk gëstu ci la bokk xam naa nag am na ay soppe mu baal ma waaye nit bu fekkee ni dafa ñàkk a xam ci li mu nekk ba def lu mu wërta def li njëkk mooy dafa war a dem xami ba pare ndax mënoo ñëw ni da ngay wax ci diine da nga bëgg a waaraate ci diine da nga bëgg a way ci diine te maîtriser woo histoire da nga maîtriser woo siira mag ñi da nga war a dem nga lijjanti ko ba pare bala ngaa jël texte di way te li gën a nekk nag risque mooy gis texte nii rek nga jël ko way te defoo ci benn gëstu Omar bun Xataab ngay gis nga ko Saad bu Samb yàggal na bégal ay nit ndek yooyu ci biir bégal gi bis dina way loo xam ni amaan ay njuumte am na ci ba tey def na kii di jéggalu mooy fa xasalu waxkat muy juum ah comme mu ngi koy doog a dal bu mu ko jàppee erreur na ko jàppee expérience Youssou Ndour way na fi ba tey jaawale suñu indépendance te ak ay ndaanaan te kenn waxul ñi koy bindal ay ñu mais day dal ndaanaan beneen bi ci topp mooy histoire générale du Sénégal bind nañ ko ay intellectuel ñoom Iba Der mais juum ba ñëpp xam nañ ni dañoo juum damay faral di wax yenn saa bu ma nit ne revue de presse wala journal ma ne ko suñu liggéeyee metti dañuy nettali waxu jàmbur te sañ ñoo juum te nag nettali waxu jàmbur nag juum ci dafa yomb kon na ci jàng rek pour ëllëg te man li mu ko nawee miinu ma ko personnellement mën na li muy def mais dama dégg ay magam du taawu bàyyi mu doon tëgg tabala ba tey ji mu doon leen ci way wi ma gis ñu ko ay magam taggee ak nun ko seedalee ci jikko ci baax ci yaru ak ci ndaanaan man je vois que def na erreur mais na ko jàppee expérience ba bu ëllëgee du ko dal parce que liggéey boo gis dina am njumte mais nga ciy def rigueur boo xam ne dina tax ngay moytu yenn njumte yi tamit da ci baax mais pour man c'est accident de parcours la quoi mais mënoon ko baal nag mën nañ ko baal mi ngi noonu mën nañ ko baal jombul xam naa sax baal gi am na parce que sëñ Sambay moom ak lu metti boo defee rek jégal nañ la su Kambaay defe naa ni bokk nga ci su ay soppe waaw loolu sa soppe def nañ waaw loolu sax macha allah du njumte am na yoo xam du njumte dañ ko jox du liñ ko jox la feuille la feuille bi ñu bind ko ci moom ci la ñu bind moom ci la sukkandiku rek wax ci kon moom juumut man loolu laa wax benn ba pare bi mu juum bu fekkee tamit juum na baalu na xam nga boo baaloo ak dañ lay ba xam nga jasaaka ñu ngi ne am na ko fi woy jasaaka bu rëy te li mu woyee jasaaka du noonu jasaaka dafa am fu mu am ndax Cheikh Ibra Sarr moo ko bind non kooku daa xamul mu dee Mame Goor daa xamul li ñuy wax xam nga tey mi ngi noonu te ku ne am na foo xam ndax ku ne am na foo xam da nga fay daanu mais kii nag day soppee Seydina Mouhamed pare am yar dafa am yar moom ki nga xam ne rek moom moo di Saad bu Samb nañu soppi ko lool def na erreur baal na jéggalu na baal nañ ko jeex na bu ci waxaat yow bu ma ci waxaat déedéet tey mu neex d'accord amul bu ci wax sax ci affaire Saad bu Samb bu ma ci wax man avancé ci leneen ajaratu waaw man de bu ci wax yaa ngi may laaj naan ndax xam naa ko man la sama xarit la waaw li naan bu sa nit nekkee ci dara bu mettee nangul sa xarit la bu neexee nekk nangul sa xarit la sama xarit la sama nga ne la màkk moo ko tëgg te laajuma dërëm sama xarit la lu weesu ay wayeek animatrice mais njuumte day am comme ni ñu ko waxee te toll na foo xamante ni peut-être moom amul woon te jëlul temps wu dem gëstu ñi mu way loolu dañ ko koy nangu dañ koy wax parce que sa nit même bu defee erreur da nga ko koy wax loolu mooy àddina mais buñ la joxee liste man li ma doon conseillé Saad bu mooy mu demoon gëstuwaat cheikh yi bu demee gëstu ko ba mu leer ko ni lii gëstu na te xam naa ni ay wayam noonu la koy defee donc yii dafa xaw a sensible kii mi ngi wax histoire générale du Sénégal ak yeneen ay erreur am ci Youssou Ndour ay erreur am ci mais dafa am noo xamante ni buñ fa laalee def fa erreur day metti ca ña ca bokk xam nga mooy moo indi woon livre Iba Der Thiam yooyu buñ ci laalee rek soit ñii dañuy gis da nga leen wàññi wala da nga leen tuutal wala dara fekk yow du sa intention mais loolu yëpp li la koy éviter loo nag mooy ngay gëstu di gën a creuser rek comme mooy liggéeyam mën na la rek waaw mais ñamu baalu tamit ñooñu tamit doo baax nag ça dépend xëy na ñooñu dañ ko daan baax nañu tamit wala mu leen daan sant ñu koy gëstul yàlla rek a xam man xaw mais nag ñàkk gëstu gi moo tax na ñooñu baal nañ ko macha allah te dama histoire li ci metti mooy yaa ngi wax histoire Sénégal fan yi paase sax maa ngi dégg waa Touba ñi ngi wax ni bu fekkee ni mënuñoo jubbantiwaat wax ji nañ ci génne turu Sëñ Touba waaw loolu maa ngi dégg ñu koy wax avant màggal gi waaw mbir mi de Saad bu li ko dal ni bu fekkente ni mën nañ koo tuddee juum jàpp naa ni njuumte moom moo ko def moo ko def moom bu dee mën nañ ko tuddee juum parce que nee na dafa constaté benn tur
waaw boo xam ni bi mu ko gisee foogutoon kon waroon la laaj waaw parce que dafa am ñaar parce que bi mu ko joxee liste bi nee na foogutoon ni kii mu Louga waaw dëgg la yaa ngi dégg léegi nag ñi ko jox liste bi ndax ci ñi ñu seexal dafa am ku bokk ak kooku tur wala déedéet waaw mën naa ne xam nga tamit loolu tamit ba tey seetuñu tamit bu ñu waxagum ne liste bi dafa foo parce que moom nee na foogutoon te kon laajtewul waaw laajte kon donc moom dañ ko jox ay tur ndax nag kooku dafa bokk ak dafa tur yi dañoo daje wala déedéet ca kooku ci ñi mu seexal ndax daf cee am tur bu mel noonu d'accord donc nag ka ko jox liste bi moom moo mën a leeraloo parce que dama jàpp ni ki koy jox liste bi pour mu way maamam lay way pour mu way ko xanaa du ci dugal lu ci bokkut way laa ñoom am nañ benn kii boo xamante ni bii war nañ ko mën a xool ba xam ni lii ba parce que tey jii ci seex yi moom ku mu ci seppi woon ci ñi ñu seexal di nga mer mais man sama maam diwa ko seexal parce que le fait que ku mu ci seppi woon ci ñii mu tudd nii ku mu ci seppi woon wax ne kii seexal na diw seexal na diw seexal na diw ba noppi tëpp maamu jàmbur danaan kii lu tax mu tëpp sama maam waajaa ngay tàccu waaw waa ji tàccu tàccoom yi foor na ba yegg ci lool comprendre waaw c'est que loolu mooy li nga xamante ni bii mooy angle bi nga xamante ni moom laa bëgg a wax man waaj li muy tàcc moom a jaaxal waajaa ngi ne de wala waajaa ngi ne de li muy tàcc moom a jaaxal yaa ngi dégg waaw mais daal li nga xamante ni moo am solo donc il faut que ñu delluwaat ci ki bind liste bi mu wax moom que mu bind kan la waaw peut-être mu nekk koo xam ne mën na ko kii tur kon sànq dañ ko juum la bu juum amee dañ ko juum la parce que moom dane am na ci lu ko lu wóor laaj na ko non dane bu juumee parce que kooku ko ne dafa juum la dane bu juumee kon ka bind liste bi moo juum ka bind liste bi nag moom moo mën a leeral nit ñi ndax kan lay wax ndax dafa am tur yi dañoo daje wala déedéet d'accord parce que tamit lu ne mën na ne après d'accord acca mi ngi noonu ñu ngi koy jaajëfal baax a baax comme ni ko ajaratu béti waxee am na nag magam bu ma woo ci suba après Jomet parce que defoon naa ci vidéo démb wax na lu nekk waaye ñun pour ñu xam ne amuñu noonu benn doomu aadama lépp lu ñu war a teg ci pénc mi nag moom daañu ko teg waxtaan ci wax na lu nekk mooy lan waaw dafa jàpp ni rek dama asarniwu ci kaw booy bi waaw loolu la quoi mais nag ñun ku ñu mën a defal émission ci àddina bu ñu génnee fii gis la mën nañ laa jox loxo waaye nag lu ñu war a wax moom dañ koy teg ci taabal ji wax ko kon nag jaajëfal leen bu baax a baax ba jeudi incha allah en tout cas du li muy sama waay mais nit ku yaru la nit ku correct la ku jox